الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi sant yàlla di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyoo lislaam bi di jiital ci nuyoo bi di ziyaara kilifaak dëkk bi a Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom mu dolli koo sàmm dolli koo may ak wér ak fan wu gudd lool. di ziyaara bu baax mboolem ñi yëngu ci daayira bi di muqaddimatul xidma di taxawee jotaay yu am solo yi ci weer wu màgg wi di weeru koor waaye ci barab bu màgg bi nga xam ne barab du ko gën a màgg ci barab yi muy néegub yàlla. di leen sant bu baax ci occasion bi ñu may ba ñu mën a toog ci jotaay bi tey fas yéene ubbi benn bunt ci bunti xam-xam yi ngir fàttaliku ngir fàttalee ngir laabire ba balaa ñu fiy jógee mu leer ci ñun ñépp lan la lislaam rëdd lan la lislaam gërëm ak lan lay wattandikuloo ci tomb bi nga xam ne moom lañ war a waxtaanee tey insha allah. du ñu guddal ci nuyoo bi ak ziyaar yi dañuy ñëw rek ci bunt bi ñu war a ubbi tey muy al ijaaratu wa ahkaamuha fil islaam. balaa ñuy ñëw ci lan mooy ijaara, lan mooy ay xeetam, lan mooy àtteem ci lislaam ak charte yi ci lislaam teg, dañuy njëkk fàttali ne saa bu ñuy wax ci xam-xam masala moo tudd rek dafa am dëkkuwaay boo ko bëggee gëstu fa nga koy seeti. masalan xam-xam bu doon ak garab la bu bari ay bànqaas yi mooy fànn yu wuute yi. bànqaas bu ne rek benn fànn la ci fànni xam-xam yi, xeeti xam-xam yépp nag. waaye bànqaas bu ne am na ay car yu bari, am na ay xob, am na ay meññet, muy ay buntu ak ay tomb ci biir fànn ba. bu la neexee nga misaal ko ne xam-xam am réew la. bu xam-xam nekkee am réew, fànn yu wuute yi fànn bu ci nekk ab dëkk la ci biir réew mi. masalan réew la mu bari ay dëkk, am na dëkk boo xam ne mooy dëkkub xam-xami diine, looy gëstu ci xam-xamu diine rek fa nga jëm. am dëkk boo xam ne mooy xam-xamu laneen, noonu nga koy toppee ba xeetu xam-xam yi jeex. bunt bii ñu war a waxtaanee tey nag ku koy gëstu ku koy seeti da ngay dem ca dëkk ba xam-xami diine yi daje. xam-xami diine bari na, ulumul quraan a ngi biir, ulumul xadiis a ngi ci biir, taarix a ngi ci biir, siira ngi ci, fiq a ngi ci, tasawuf a ngi ci, usul a ngi ci, ak fànn yu wuute. waaye dëkk bi boolante xam-xam yi yépp moom mooy dëkk bi dajale xam-xami diine yi. ci biir dëkk bi am na ay kër gi ñu war a ñëw tey mooy al islaami, ndax tomb bii ñu bëgg a waxtaanee buñ ko toppee ba fekk ko ci dëkkub xam-xami diine yi ci ban kër la ne ci biir dëkk bi mooy
al kërug al fiqhul islaami. fiqh islaami nag bu dee ak kër la da ngay wax ne kër la bu am ñaari kees, ñaari appartement yu mag. benn bi mooy fiqhul ibaadaat, beneen bi di fiqhu al muamalaat. kon buñ duggee ci këru fiq dañuy dem ci kees gi nga xam ne fa la ñuy fekk al muamalaat, muy jëflante yi am ci diggante nit ñi. ndax tomb bi ñuy waxtaanee bañ ko toppee mu bokk ci xam-xami diine, ban xam-xam ci xam-xami diine mu delloo ñu ci xam-xamu fiq, ban xaaj ci xam-xami fiq xaaj bi jàngalee muamalaat yi, muy jëflante yi am ci diggante doomu aadama yi. ndax ni ngeen ko xamee lislaam li ko wuutale ak diine yu bari ya ko jiitu woon mooy diine yi dañ daan jàngale lii xew ci diggante jaam bi ak boroomam. lislaam nag ni mu jàngalee diggante jaam bi ak yàlla boroomam, ni mu jàngalee julleek woor ak xaj Makka ak azaka, noonu la leeralee mboolem jëflante yi nga xam ne doomu aadama soxla woon di ko jëflante ci kaw suuf. kon yegg si nañ ci al muamalaat, muy jëflante yi. mën ngaa wax ne ay néeg yu baree fa nekk. benn biñ fiy dugg tey nag mooy al ijaaratu wa ahkaamuha. lan mooy ijaara? ci njëlbeen gi dafay baax lool ñu xam bu ñu waxee ijaara, ndax fuqahaa yi ak jàngalekat yépp dañoo am seeni baat, mbir mu ne ak nañ koy tudde. kon tomb bii fuqahaa yi ci seen istilaax tuddee ko ijaara. lan mooy ijaara? ijaara ci luga arabiya waxinu baat bi sax nim nangoo ijaara moo gën a siiw, gën a fasaaxa, waaye nangu na it ajaara ak ujaara mi ngi bàyyee ko ci ajru gi firi ak fay. istilaaxan bu ko boroom xam-xami fiq waxee lan lañ ci jublu? jëflante la bu am diggante ñaari nit, maanaam xeet la ci jaay ak jënd. bokkeewul ak jaay nag danañ ci ñëw. jënd wala jaay boo ko defee li ngay jënd jëmmu la joo xam ne day tuxu ci moomeelu ka ko moomoon jaay ko ñëw ci sa moomeel yow mi jënd. ijaara yaa ngi jënd waaye tekkiwul ne jëmmu ja day toxoo ca kala jaay ñëw ci sa moomeel yow mi jënd. ndax xam-xamu jëmmu ji wala man-manam ak liggéeyam loolu rek nga jënd ci moom. kon bokkeewul ak bayo. bu ñu xamlee jaay dañ naan mooy tamliku zaat. boo jëndee rek jëmmu ji nga jënd da nga koy moom. ijaar nag dañ koy xamlee ne mooy tamliku manfaa. tamliku manfaatin maaluma bi iwadin maalum. maanaam njariñ loo xam ne jëmm ngi nii mën naa jariñ nga soxlawoo njariñ la. jëmm ji nag daal di ñëw mën naa doon jëmmi nit, mën naa doon ab jumtukaay bu nit di jëfandikoo, waaye luñ mën a jariñoo la. nga wax ak borom ba juboo ci jariñoo njariñal jëmm ji te delloo ko yëfam. loolu ci gàttal moom la ñuy tuddee al ijaara. kon bokkul ak jaay, bokkul ak yeneen xeeti pas-pas yu bari yum nirool. ijaara bokkul ak may wala able wala sarax ak yu mel noonu yooyu nga xam ne da ngay joxe te laajoo dara. ijaara da ngay joxe jël. moo tax ci gàttal boroom xam-xam yi xamle nañ ko xamle yu wuute. bokk na ci xamle yi ci gën a gàtt te gën caa leer lan mooy ijaara. aqdu muawadatin ala
tamliki manafia maalumatin bi iwadin maalum. benn contrat la, benn fas-fas boo xam ne ñaar a koy fas ngir weccoo, ku ne jox sa morom. yow mii jël njariñal jëmm ji moom moo jëm si ci yow, waaye du jëmm jéegi noppam. kon ci loolu ci la ñu xamee ne ijaara xeet la ci njaay. waaye am na lu ñu tuddee alkiraawu ba tey ci làmmiñu fuqahaaw yi, ci xalimay fuqahaaw yi. kiraawu mooy muy luye, mook ijaara mi benn la. dañuy wax ijaara jublu ci kiraa, wala ñu wax kiraa jublu ci ijaara, waaye danañ leen tàqale ñoom ñaar ci nii may bëgg a waxee. saa bu ñuy luye loo xam ne lu dul tuxu la, lu mel ni suuf, lu mel ni ak kër, wala ay tool, wala barab ci suuf buñ soxlaa jariñoo ci lu mën a doon lu lislaam daganal ñu jariñoo ko ca, lu mel noonu dañ ciy jëfandikoo baatu kira. bu ñuy luye ab waruwaay, moo xam gaal guy daw ca kaw géej ga, wala daaba juy daw ci kaw suuf, waruwaay yooyu yépp fuqahaaw yi kiraaw lañ ciy jëfandikoo. buñ soxlaa njariñal jëmmi nit wala laneen lu bokkul ak li ñu wax, ñu jëfandikoo baatu ijaara. kon ci gàttal ijaara ak kiraaw ñaari baat yi léeg-léeg dañuy wuutu wante bu ci ne di tegtale maanaa moroomam, waaye buñ seetlu dañuy fekk ne ijaara moo gën a yaatu, moo ëmb kiraaw. am na ci seen peggit lu ñu tuddee jaala wala joxlu, xeet la ci ijaara. insha allahu danañ ca ñëw ca kanam. ijaara mii nag pour ñu xam atteem ci sharia islamiya, bala ñoo ñëw ci ay ponkam ak ay xeetam ak li ci dagan ak li ci xaraam, dañuy njëkkee xam atteem ijaara ci sharia islamiya. loolu buñ ci gëstoo dañuy gis ne mboolem borom xam-xam yi ci mboolem mbir yi dëppoo nañ ci ne ijaara lu dagan la. ñenn ñu néew ñoo ci wuute, te seen wuute boobu kenn bàyyiwut ko xel, ndax ijaara mbir la mu mënta ñàkk. àdduna bi mënta continuer di dox te ijaara amul. te buñ jàngee ijaara mooy lan ba mu leer rek danañ xam ne lu mënta ñàkk la ci kaw suuf. kon ci gàttal ijaara dagan na ci diine lislaam. nag saa buñ ne nangam dagan na wala xaraam na, lan mooy tegtale ak daganam wala lan mooy tegtale ak xaraamam, dañuy dellu ci alquranul karim. fekk borom bi dañuy nettali ñaari yonantu ci ay yonantam alayhim assalaam, muy yonantu yàlla Muusa ak yonantu yàlla Shuaybu. biñ doxee ba daje ñoom ñaar waxtaan, bokk na ci lañ jëflante. Shuaybu ne Muusa, da ngay toog fii ma jox la sama gàtt yi nga di ma sàmmal, wax ko lam koy fay. ñoom ñaar ñu juboo ci loolu. loolu dañ ci jàngee ne ndeke ijaara lu yàgg la ci kaw suuf. sharia yi ñu jiitoon xamoon nañ ko, daanañ ko def. alquran nett li ñu ko muy lu sax kon ca sharia yi jiitu woon, te indi lu ñu lenn luy wane ne luñ folli la wala luñ tere la. loolu nekk sharia ci islam ba tey. waaye danañ fekkit ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay xadis yuy tegtalee daganuk ijaara, tàmbaleel ca keroog ba yonent di gàddaay war a jógee Màkka dem Madina ànd ak Sayyidina Abu Bakrin. dañoo luyee benn waay, dañoo wut koo xam ne ku xam àll bi, xam yoon yi, xam fi mu leen di jaarale bañ mën a yegg Madina ci jàmm. ñu fay ko ngir mu defal leen liggéey boobu. loolu ijaara la. kon sallallahu alayhi wa sallam ci boppam da koo jëfee. ñu fekkaat ci biir xadis yonent bi di wax ne ñett ngi nii ci xeet bi, ëllëg yowmal qiyaamati bu leen yàlla taxawalee ñu war a layoo, man la ñuy jàkkaar lool, man maay ñëw di layoo ak ñoom. te ku ne xam na ne ku layoo sab yonantu loo mën a wax dana la yey, te bu la yeyee ca safaan ba nga jëm. xadis boobu
ñett ñi mu tudd kenn ki mooy ki ñu jiital mooy yow mi wax ak nit liggéeyal ma nangam ma fay la ba ngeen juboo mu def liggéey ba nang ko sàkkoo woon nang ko sante woon nga bañ koo fay la nga ko war a fay kooku sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yowmal xiyaamati du la bàyyi ngay dagg sante kooku nga liggéeyaloon kooku liggéeyaloon la waaye moom sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom ngay layoon. loolu danañu doy ñu xam àtteeb ijaara ci sharia islaamiya mooy lu dagan la ndax alquran tegtale na ko, sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegtale na ko, mboolem borom xam-xam yi niñ ko waxee ijmaaw nañ. te ku jàng usul xam ijmaa day mel ni bu alquran waxee àtte bu leer ijmaa amatul place, bu sunna indee àtte bu leer ijmaa amatul place. lu tax ñu naan alquran wax na, sunna wax na, muy lu leer àtte yu sax ñu teg ci ne borom xam-xam yi daje nañ ci. li muy tekki mooy aay bii lii mu jàngale ñu tegtaloo te ne ijaara lu dagan la, benn borom xam-xam wuute wu ci. xadis bii lii mu jàngale tegtale daganuk ijaara, borom xam-xam yi wuute wuñ ci déggini xadis bi wala ci dégginu aaya bi. ijmaa ci gannaaw alquran ak sunna loolu rek lay teg. kon xeetu yonent yàlla muhammad ci mboolem ngir yi dëppoo nañ ci ne ijaara lu dagan la, waaye buñ bàyyi woon sax sharia dellu rek ci dundug doomu aadama jëfandikoo xel dañuy fekk ne ijaara mënta def lu dul dagan, ndax daa doon lu mënta ñàkk ngir dund gi mën a continuer di dox ci anam gu jub. ijaara nag pas-pas la boo xam ne ñaar ñi ci waxtaan ba juboo ba soowu ca liggéey ba nañ xam ne aqdun laazim la. aqdun laazim la. aqdun laazim mooy bañ jubooyee ba liggéey ba tàmbali kenn ci ñoom ñaar amul sañ-sañu di dellu ginnaaw te contrat ba jeexul wala ngànt lu leer luy maye ñu dellu ginnaaw rot. saa bu ñaar waxee ba juboo ci liggéeyal ma lii ma fay la lii ba liggéey ba tàmbali na, ma ne kenn ci ñoom ñaar sañu la dellu gannaaw di bàyyi lu dul ngànt lu leer wala ñu xëtt charte ba la ñuy def daganul sharia war koo dindi. lu fekk loolu amul rek contrat boobu dañ koo war a wéyal. wala ku ca bëgg a génn sañut lu dul rek waxtaan ak kam ko seqal ba jubóog moom mu may ko ñu bokk d'accord ñoom ñaar ngir mu génn ci contrat bi. ginnaaw loolu léegi ñu xam arkaanul ijaara, ponk yi tax luye dagan, luye mën a am ci sharia islaamiya. ponk bi ci njëkk mooy al aaqidaani, mooy yow mii bëgg ku la liggéeyal, yow mii bëgg a jariñu ci otob jàmbur wala fasu jàmbur wala bagaasi jàmbur ak jàmbur bii bëgg a liggéey wala bëgg a joxe ab jumtukaayam ngir keneen jariñoo ko, yéen ñaar la ñuy tuddee al aaqidaani. faw ñaar ñi dañuy am, mooy ki bëgg a luye ak ki muy luye, ñaar ñooñu mënuñoo ñàkk. ñoom ñaar ñi nag pour luye gi doon lu dagan doon lu wér faw dañuy melowoo ak tamyiz mooy ràññe. maanaam nit koo xam ne daa àndul ak sagoom, moo xam daa màndi wala day ndaw lu ràññeegul, ñooñu mënuñoo dugg ci contrat bu ni mel. képp ku bëgg ku la liggéeyal nga waxtaan ak ndaw lu xamul dara ba jubóog moom, na la wóor ne loolu nga jubóog moom du lu wér, lislaam du ko nangu, ndax ki nga ko seqal amagul ak tamyiz muy ak ràññee. ki nga xam ne du ndawee waaye xelam moo fi nekkul, moo xam daa am wér di xel wala daa am lu ko gaar ba xelam dem, ci jamono jooju ku signé moom contrat bu jëm ci luye, moo xam moom moo lay luye wala moom nga ba liggéeyloo, contrat boobu it du doon bu wér, ndax balaa muy wér al aaqidaani ñaar ñi koy fas kenn ku nekk ci ñoom ñaar day doon ku
ràññee. pas-pasu ijaara nag bu ñaar ñi ràññee xàmmee seetatuñ ci jullit la ak ku dul jullit. balaa ñuy soobu ci biir tomb bi na leer fii ne jëflante ji nit ak nit ñoo ko xaajoo, du mbirum diine. moo tax yow jullit loo bëgg a liggéeylu ku dul jullit man ko, doonte ay jullitan fi mën naa am sax mën nañ ko, waaye kee dul jullit moo ca gën a xarañ, moo ko gën a man, sañ nga koo liggéeyloo. comme moom mi dul jullit lu mu bëgg a liggéeylu yow jullit nga man ko te du liggéey bu lislaam tere, doone kii du jullit du ma ko liggéeyal. aha kay sañ nga koo liggéeyal. danañ ci ñëwaat. charte yi tax nag contrat bi nekk lu mën a wéy gannaaw boo xamee ne ñaar ñi koy seq ñoom ñaar ñëpp dañoo ràññee, nañ doon ay mukallaf. kon ndaw lu ràññee am xel xàmmee waaye nag kàllafeegul, kooku sañ naa waxtaan ak nit kooku liggéeyloo ko fay ko, wala mu waxtaan ak kenn liggéeyal ko moom ndaw li ngir mu fay. pas-pas ba doon pas-pas bu wér waaye du doon pas-pas bu war, maanaam bu neexee ay kilifaam moom ndaw li ñu ñëw firi contrat boobu mu signé ak yow. comme nañ ko xamee woon ci buntam njaay, ndaw lu matul mu kalaf bu demee ca marché ba wala ca bitig ba jënd wala mu jaay, njaay mi wér na, jënd mi wér na, waaye nag warul mooy kilifaam bu neexee kilifaam mu ñëw firi njaay moomu. bu dee dafa dugg ci contrat wu ab liggéey it bu neexee ay kilifaam ñu ñëw dindi ko, ndax bu wéree it warul. bokk na ci charte yi ar rushdu, kii am ak defe ak matadi wala ab yàqkatu alal boo xam ne lam yor ci alal xamut na mu koy téye, xamut na mu koy jëfandikoo dëgg-dëgg, nga xam ne lislaam da koy wutal kilifa gum ko booleel muy saytu ay mbiram balaa muy def dara ci alalam, mu waxtaan teeg moom ba mu jox ko ci ndigal. safiwu bu mel noonu ku signé ak moom contrat wu liggéeyloo ko, wala moom moo lay liggéeyloo ngir fay la, bu dee moom moo la bëgg a liggéeyloo ngir fay la, kilifaam sañ naa ñëw firi ko. bu dee yow yaa koy liggéeyloo, loolu moom yoonu kilifaam nekkut ca, ndax liggéey boo xam ne dooleen la koy defee wala xam-xamam xelam, moom safiwu sañ na caa soobu mu doon contrat bu wér, doon contrat bu war. bokk na ci coobarewu ñaar ñii signé contrat wu luye, kenn ci ñoom ñaar forcé wuñ ko, ci coobare boppam ci teyu bakkanam lay dox. kon charte bii njëkk ngir wala ponk bi njëkk ngir ijaara am, ñaar ñu ko seq charte yaa ngi noonu. la ca jiitu mooy na doon ñaar ñu xàmmee, ñaar ñu ràññee. buñ xàmmee ràññee rek pas-pas ba bu ko laneen yàqul, pas-pas ba wér na. waaye nag pas-pasu jaay ak pas-pasu liggéeyal ma fay la, pas-pasu jox ma sa nangam bi ma fay la nangam, yooyu ak wér da cee doyul. bu wéree ba noppi war da ciy topp. war mooy ki nga ko seqal te mu am kilifa guy saytu mbiram, bu ñëwee xool gis ne lu baax la mën na koo bàyyi mu continuer, waaye bu gisee ne baaxul ci moom da nga koo bëgg a nax, sañ na koo firi. beneen ponk muy asiixa, mooy ñaar ñi war a signé contrat bi lañ waxtaane ñoom ñaar ba juboo ca. loolu lislaam da koy bàyyi ak aada. saa buñ jubooyee ci wax wala ci jëf wala ci aada luy tegtale ne juboo nañ ñoom ñaar, amatul lu leen ci diine di wax. beneen ponk, ñetteelu ponk bi mooy njëg gi nga xam ne moom ngay fay jëmm ji nga bëgg a liggéeyloo. njëg gi mboolem charte yi ñu chartoon ci njëg ci lu ñuy jaay ak lu ñuy joxe ngir jënd dara, charte yooyu dañoo war a dajewaat fii. bokkoon na charte yi na doon lu laab, na doon luñ mën a jariñoo njariñ lu sharia islamiya nangu, na doon lu ñu xam, yow mii fay xam nga li ngay fay lan la mu leer fi yow, ki ngay fay it xam na li nga ko war a fay lan la. na doon it loo xam ne luñ mën a jël la jox borom, waaye alal ju sànk wala alal ju dem mënuñ caa jot, kenn sañu koo jaay comme kenn mënu koo joxe ngir jënd dara.
pas-pasu luye it bu dee lañ lay fayee alal ju sànku la ju réer wala loo xam ne borom bu la waree fay mënut koo teg sa loxo mënut la koo jox lislaam da koy tere. bokk ca charte yi it lañ lay fayee bu mu doon lu xaraam loo xam ne daganu la jaay ci islam comme nañ ko xamee woon ci buntam jaay. beneen ponk te mooy bi ci ëpp solo mooy almahquudu alayhi moo tax ñuy waxtaanee moo tax ñu naan ijaara. mahquud alayhi mooy yow mii luye lan nga bëgg ak kii nga bëgg a fay ngir mu am lum la defal wala ngir mu jox la këram ngir mu jox la otoom ngir mu jox la jumtukaayam boo soxla loolu la ñu tuddee al mahquudu alayhi wala al manfaa muy njariñ li nga xam ne moom ngay jënd ci moom am na ay charte bokk na ci charte yi na doon lu dagan kenn du luye lu xaraam lépp lu sharia tere rek nga xam ne jullit sañoo koo jëfandikoo yow jullit bi sañoo koo luye keneen lépp lu sharia xaraamal ci ab jullit mu def ko yow jullit nit du la fay nga la kaay defal ma ko. masalan am na ñoo xam ne seen xam-xam ak seen xarala dafa màcc ci mën a jouer ay film mën a bokk ci ay théâtre mën a def ay cinéma ak yu mel noonu. léegi dañuy xool film bi lan lay jàngale ak yow boo ci bokkee ban taxawaay lan mooy sa rôle ci biir film bi. bu dee da nga koy def loo xam ne l'islam nanguwu ko wala maa ngi wax film bi waaye yóbbaaleel théâtre beeg yépp yu ñu réew yooyu yow jullit lañ jël nga war cee bokk lan nga fay def. dañ lay takkal soxna ci biir théâtre bi kii sa soxna la nga sañ a wéet ak moom sañ a laalante moom ci ay cër mu mel ni sa soxna la. théâtre bu mel noonu contrat bu mel noonu ab jullit xaraam na ci moom ndax ñi ngi liggéey bëgg a liggéeyloo ci loo xam ne sa diine daganalut ko ci yow. bu dee cinéma lañ koy tuddee bu dee film la bu dee théâtre la wala tur waneen tur wuñ ko mën a tuddee rek na la wóor ne lu dagan la. wala benn waaye moo la soxla ngir nga liggéeyal ko lan nga koy liggéeyal da nga koy yettal ay xërëm wala da nga koy tabaxal ay xërëm mën naa am sax moom jaamukatu xërëm la li mu bëgg mooy ku ko defaral xërëm bu mu jaamu. yow jullit mën ngaa yett wala mën ngaa tabax lu ni mel mën nga koo defar nga defaral ko lu mu jaamu ji loolu lu xaraam la ab jullit du ko def. foofu nag faw ñu leeral ne bëri na ci xeetu fowukaay yi ak aar yeeg yi way xarala yi di liggéey ci wet boobu yoo xam ne même buñ ko tuddeewul xërëm bu ko borom defaree ba mu sotti ab xërëm la. jullit sañu koo liggéey rawat na di ko jaay rawat na di ko jënd di ko dugal ci biir këram. xam ngeen ne suura photo bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tere wax ne ñi koy def ëllëg yawmal qiyaamati yàlla bokk na ci lam leen di buggalee taxawal leen ne leen yéen doon niru sama bind gi lii ngeen defaroon defal leen ko roox. loolu ku ne xam na ne mbugal lay tegtale waaye ñoom lott nañ ci defar roox. moo tax jël ay bant di yett ay jëmmi nit wala jëmmi ay xayawaan yuy dund moo xam ay